Hello, ladies and gents. Hello, dear sisters and brothers. Welcome to my YouTube channel for learning English. Don't forget to subscribe and to share the videos with your friend who likes to learn English. Salaamaaleykum sama gaay yi dañ leen ak jàmm beneen yoon ci sama seen YouTube bi ñuy jàngee anglais dañu tuddee ko jàngal ma anglais ci wolof. Tey nag dañaa bëgg jël ay yenn expression yoo xam ne ni yu am njëriñ la moom lañ bëgg jànga tey incha allah. Don't forget to subscribe and to share the videos with your friends to like it also. Bu leen fàtte beneen yoon ngeen abonné ci chaîne bi képp koo xam ne ni abonné go képp ko bëgg jàng anglais rek mën nga ci abonné boo abonné tamit nga partagé ko ak say xarit yu bëgg a jàng nga aimé ko like aussi da ciy baax. Let's go guys to tackle the lessons. Useful expressions in English. Useful expressions in English. Tey moom moo nekk suñu jàngateb tey. Useful nag moom mooy am lu am njëriñ donc ay expression yu am njëriñ lañuy jàng tey. ñu commencé. How are you? How are you? How are you? Donc how are you moom mooy na nga def wala na ngeen def donc how are you? How are you? wala ne how are you wala nga ne how are you? fekkee kenn la nga ne na nga def fekkee ñu bari na ngeen def how are you? I am fine and you. I'm fine and you. I'm fine and you. I'm fine and you. donc bu la loo xam ne nga def nga ne ko maa ngi fi yow nekk I'm fine and you. What's your name? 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 What's your name nekk moom mooy nan nga tudd donc ngay laaj nit ki turam what's your name nan nga tudd. How old are you? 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 moom mooy ñaata at nga am donc old moom mooy ay at how old moom mooy ñaata at are you ñaata at nga am how old are you. boo bëggee wax tamit at yu nga am danga naan ko I'm 25 years old. I'm 25 years old. maa ngi am ñaar fukki at ak juróom donc maa ngi am ñaar fukki at ak juróom fii nekk bokkut ak français donc français day wax j'ai mais anglais am comme maa ngi ci samay lay wax. ñu jëlaat beneen donc where were you born? Where were you born? Where were you born? Where were you born? foo juddoo donc where were you born moom mooy fan nga juddoo fan nga juddoo foo juddoo wala fan nga juddoo where were you born. fii nekk réponse bi place la ñuy am donc benn lieu ngay joxe réponse I was born in Kaolack. I was born in Kaolack. I was born in Kaolack. maa ngi juddoo Kaolack donc I was born in Kaolack. I was born in Kaolack. lu tax fii ñu conjugué ko passé parce que ba si juddu gi passé na I was born in Kaolack maa ngi juddoo Kaolack. Where do you live? Where do you live? Where donc where do you live? foo dëkk moom mooy where do you live fan nga dëkk. Where do you come from? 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 foo jógee comme ça ma jógee université ñëw nga ne ma waaye foo jógee ma ne la mun boo ma ko bëggee laaj donc where do you come from foo jógee where do you come from. su ma la bëggee wax fan laa jógee ci min man réponse dama la I come from donc I come from moom maa ngi jógee ma wax place bu ma jógee I come from Dakar. I come from Kaolack. I come from Tamba. I come from Touba. gis nga. Where are you going? Where are you going? Where are you going? donc comme ça man may dem ñu toog tuuti man may dem nga ne ma fan nga jëm donc wala foo jëm wala fooy dem donc moom moo nekk where are you going? Where are you going? Where are you going? su ma la bëggee répondre wax la fan laay dem dama naa I am going to. Where are you going? I'm going to Kaolack. maa ngi dem Kaolack. I'm going to Dakar. I'm going to the university. maa ngi dem university. I'm going to school. maa ngi dem école wala maa ngi jàng. Are you single? Are you single? Are you single? donc are you single? Are you single? ndax célibataire nga donc are you single? ndax célibataire nga donc célibataire moom mooy single. Are you single? ndax célibataire nga. fekkee célibataire la dama naan yes I am. Yes I am donc jëru nga yokk célibataire waxal yes I am
donc waaw célibataire la lay signifier. Are you married? Are you married? Are you married? donc are you married moom mooy ndax borom jëkkër nga wala ndax borom jabar nga. donc are you married moom mooy ndax am nga jëkkër wala ndax am nga jabar. fekkee aw ma jabar nekk dama naan no I'm not, I'm not, no I'm not, no I'm not. fekkee am na ma ne yes am, yes I am, yeah no I'm not. Do you have any children? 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 ndax am nga ay xale. donc children moom mooy ay xale. child moom mooy benn xale. children moom mooy ay xale. fekkee am na ma ne yes I do, yes I do. Do you have siblings? Do you have siblings? Do you have siblings? Do you have siblings? ndax am nga rakk. bu la neexee nga ne ndax am nga mag. donc siblings moom mooy rakk bu góor wala mag bu góor wala rakk bu jigéen wala mag bu jigéen. What is your favorite color? What is your favorite color? Favorite. What is your favorite color? What is your favorite color? ban melokaan moom nga préféré. donc color moom mooy couleur. quelle est ta couleur préférée. lan mooy sa couleur. ban couleur nga préféré. donc favorite color gis nga nañ ko bindee am na ñaari écriture. my favorite color is white. wala nga ne my favorite color is black. bu la neexee nga jël beneen my favorite color is green. donc melokaan bu lay wax white moom mooy weex. donc weex. black moom mooy ñuul. green moom mooy vert. waaw color my favorite color is white, black, green. yes. It's very cold today. It's very cold today. It's very cold today. It's very cold today. tey dafa sedd lool wala dafa sedd lool tey. It's very cold today. donc cold moom mooy dafa sedd. waaw cold ci mi dañ ko utiliser pour wax ne dama soj. It's very cold today. dafa sedd tey. My pants are too tight. My pants are too tight. My pants are too tight. sama pantalon dafa xat lool. donc my pants are too tight. sama pantalon dafa xat lool. donc pants moom mooy pantalon. waaw wala jean. donc my pants are too tight. I don't afraid of anything. I don't afraid of anything. I don't afraid of anything. waaw I don't afraid of anything. moom mooy man ragaluma dara. donc I don't afraid of anything. man ragaluma dara. ragaluma dara. I don't afraid of anything. I don't afraid of anything. Senegal is a peaceful country. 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 Senegal dëkku jàmm la. donc peace moom mooy jàmm. ay fii adjectif lañ utiliser. donc Senegal is a peaceful country. Senegal is a peaceful country. Senegal dëkk jàmm la. I am late because of the traffic jam. I am late because of the traffic jam. I am late because of the traffic jam. dama tardé tey. donc wala nga ne dama tardé ngir embouteillage bi. donc embouteillage moom mooy xat-xat bi. tey dama tardé ngir embouteillage bi. I am late moom mooy dama tardé. because of moom mooy ngir. the traffic jam embouteillage. donc traffic jam. Modi is lazy. Modi is lazy. Modi is lazy. Modi is lazy. Lazy. donc du lazy mais lazy. Modi is lazy. Modi ku tayal la. Modi is lazy. You are lazy moom mooy dangaa tayal. You are lazy. My sister is lazy. donc she is a lazy girl. kii jigéen ku tayal la. I don't drink green tea. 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 donc du may naan ataaya. moom mooy I don't drink green tea. Green tea wala nga ni tea. I don't drink tea. waaw. Thank you guys for listening. Thank you also for watching the videos. Also don't forget to subscribe and to share the videos with your friends and to like it.
Okay guys, see you in another class. Take care of yourself.